kon mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci weer wu tedd wi di Cheikh Ramadan al Mubarak nga xam ne dañoo baaxoo di ci def ay waxtaan ci ajjuma yi nga xam ne si moo am ci biir weer wi ñu ci indi ay waxtaan yu am solo ñu tàmbali ko ci jamonoy sëñ Mamor bi mu dëddoo it njaboot gi di ko wéyal ci njiital sëriñ Moustapha mànd ko ko rakkam ay rakkam ak mboolem taalibe yépp tey nag ñu am gan gu tedd moo war ñoo defal waxtaan wa am solo muy ahamiyatul mursid ad-dini fi taalimi al-Cheikh al-Khadim mooy importance bi nga xam ne guide religieux am na ko religieux maanaam ki nga xam ne si day yëngutu ci luy gindi nit ñi di leen teg ci yoonu jub teg leen ci siraatal mustaqim soloom moom la ñu sëñ bi war a defal waxtaan moom mi ngi tudd Cheikh Ibrahima Khalil di doomi sëriñ Moustapha Hafsa sëriñ bi moom ngir nga xam ci moom dara rek mi ngi jàngee alxuraan Kër Masayar ci région Diourbel la fa la jàngee ba mokkal fa bind fa kaamil ginnaaw bi mu dem Daaru Minam Saalum jàng fa ci sëriñ Baara Roqaya naka noonu jàng na ci ku ñu wax sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad foofu daa dañ fa daje man ak moom ak sëriñ Moustapha Mbay ginnaaw loolu nag sëriñ Saliou teg ko ci ay barab mu jàngale fa mu defa nekk ab jàngalekat jàngale dina xel koom ci fu ñuy wax Usnul Maab ak Daaru Alimul Xabiir ak ñaaru ak njurul ginnaaw bi nag la samp daaraam fu ñuy wax Baraan Caam ci wetu Mesere sëriñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo dalal la ñoo ngi lay jottali njaalum waa kër gi ca bopp ba sëriñ Moustapha jëmale ko ci seen jaay ju tedd jooju Cheikh Moustapha Salih di ko ñaanal sunu borom mu dolli ko njëgal ak yërmande te yokk ay leeram ak mbooleem mbokk yan fa fekk xam naa ci kanam tuuti insha allahu taala danañ leen jox présentation mbokk yi nga xam ne si ñoo fi jot a teew ci kanam tuuti insha allahu taala danañ ma ko jox ma jox leen ko kon ginnaaw waxtu mi ngi dem rek dañuy jox sëriñ bi mu ñëw ci thème boobu nga xam ne moom laa leen wax léegi ñu déglu ko te fas yéene taataan insha allahu taala tafaddal mashkura mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk sëriñ Mamor moom ak ay rakam yépp waaye di jot li nuyoo suñu kilifa yi fi teew muy sëriñ maam Cheikh Mbacke mu sëriñ Mamadou Fadil ak sëriñ Alxaaji Mbacke mu sëriñ Abdourahman ak sëriñ Modou Baara mu sëriñ Abdoul Khadim ak mbooleem kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fi ci jotaay bi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ndokkeel ci weeru koor wi di ñaanal suñu wayjur wi nekkoon fii muy sëriñ Mamor doonoon suñu sëriñ doon suñu xarit ñu jànge ci moom lu bari ñu ngi koy ñaanal yàlla yaatal ko ci àjjana yi nekk mel ni ñëw gi ci jotaay bi loolu am nañ ci mbégte lool ndax fii ni ma ko waxee léegi suñ kër la miin nañ ko lool ñëw nañ fi waxtu wu nekk kon suñu cëralee lu mel nii fii donte sax def gi bëreetul liñ koy def waaye loola day tax nag ñu dagg suñu ite yépp ñu ànd kook yéen ndax fii suñu kër la thème bi nga xam ne it moom lañ tànn bu am solo la waaye rawatina ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll te mooy ahamiyatul murshid ad-dini fi taalimi Cheikh al Khadim am solo kilifa ñu niite ko ci njàngalem Sëriñ Tuuba kon incha allah daañu leeral kilifa ci alquran kilifa ci njàngalem Sëriñ Tuuba ak am solo kilifa nag ak wóori dig ñàkk kilifa
ñeenti tomb yooyu incha allah bu ko waxtu wi mayee moom la waxtaan wi di tëdde. suñu delloo ci alxuraan daañu gis aaya yu bari yoo xam ne des ci mën a dégg ne kilifa lu am solo la lu mënta ñàkk la. islaam ci boppam bi mu dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digal nettali ko moroomi yonenteem yi fi jaaroon ne ko ñooñee nag ñooñu ñu nekkoon ci ak njub kon ñooñu def leen référence roy leen ulaayika lisina hadallah fa bi hudihi muqtadi. fekk lu jiitu loolu lu jiitu yàlla yi bind àdduna bi rek wala bi mu bindee àdduna bi am na ñu fi nekkaloon ñu fi bàyyi woon muy ay malaaka ñoo xam ne jaamu yàlla rek lañ fi doon def. keroog bi mu leen waxee ne maa ngi wàcc aadama am na ku may wàcc ci suuf ñoom ci seen bopp dañoo mel ne lu jaaxle ci loolu ndax ni ñu xamee doomu aadama ak ni ko yàlla binde ak ñoom ñi nga xam ne jaamu yàlla rek lañ xam. waaye keroog bi mu ko wàccee aadama moomee daf ko ne an bi bi asmaa'ihim jàngal leen wax leen li ne ci kaw suuf. kon foofu it kilifteef mel na ni foofa la tàmbalee day mel ni kilifteef kon moom moo lay taay àdduna bi ko yàlla sosee bi nga xamee ni tàmbali nit ñi tàmbali nañ fay ñëw booba la kilifteef tàmbale. mu mel ni alxuraan mi ñuy nett di xamle ne al mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. jullit ñi ci seen bopp dañuy am ay kilifa ci seen biir. kenn ku nekk am nga koo xam ne moo la féete kilifteef nga xam ne moom ngay déglu ba'duhum awliyaa'u ba'd. mu nett li ñu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne yónni ne ko ba mu ñëw mu ne lépp loo xam ne lu ñuy royati la wala lu ñuy gëstu la na doon référence bi na doon source bi. laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. mu mel ni yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaxoo ilayhil wasila boobu ñu bari ci mufassiroon yi ñu koy firee jaamu yàlla waaye itam manees na caa dégg lépp loo xam ne lu lay jegeel yàlla la te ku ne xam ne am kilifa goo xam ne ngay ne ci ronam ma di la digal lu baax di la ko tere kooku daf lay jegeel yàlla kon loolu mën na ko firi. ba tey suñu delloo ci alxuraan dañuy gis wa qatta'naahu musnatay asharata ashbaatan umaman. mu ne waa kër Moussa yi dama leen a détaché def leen ay fukki kuréel ak ñaar. loola boo demee ci tafsirul Qurtubi bi mu koy saraa daf ne li yakkoona amru kulli sibtin ma'rufan min jihati ra'isihim fa yaxifal amru ala Moussa. ni ñu leen defee fukki buntu kër ak ñaar muy fukki famille ak ñaar. kenn ku nekk am ku ne ci sa bopp di la digal di la tere nekk sa njiit bu ko defee ñoom ñëpp ñuy delluwaat ca Moussa ngir Moussa loola gën a woyof ci moom ba kenn ku nekk am ku dox sa digg ak njaboot gi ba lu muy digle di jaar ci kooka ba tey kilifteef ñëw na foofu. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko jiitu ñëpp kenn ku nekk ñu ci bari alxuraan tudd na leen. ne ko fàttalikul ñooñee wax jikko bi nga xam ne moom la war a roy ci ñoom. waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan fàttalikul Muusa ku sellal la woon. waskur fil kitaabi Ismaayil innahu kaana saadiqal wa'd. waskur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyyan. kenn ku ne ci ñoom yonent yooyu mu koy fàttaliku bu ko tuddee day tudd jikko bi nga xam ne moom la ràññi ko doogoo tudd risaala gi. nga xam ne kon loolu ba tey am njàng la. suñu delloo ci xam-xam bi ñuy wax usul bu lay jàngal source yi nga xam ne ci la ñuy dellu muy fukki source yi mu ñuy wax al masadirul ashr sharhu man qablana ci la bokk mooy charia yi ñu jiitoon loo ci xam ne maanaam yàlla bàyyi na ko noona day bokk ci diine lislaam. ba tey ci mbirum kilifteef googu suñu boroom di ayibal lool ñi nga xam ne dañoo fixé wu rek ci la ñuy fekk seeni maam nekkoon ca donte lu baax itam
inna wajadna abana ala umma wa inna ala azharihim muqtadun nii lañu ko suñ maam doon defee kon duñu wàcc foofu xula kana abaahum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun donte seeni baay xamuñu dara it la ñu fekk seeni baay nekk ca la ñuy nekk rek loolu itam kilifteef la goo xam ne suñu borom daf ko ŋàññe kilifteef gi mu bëgg mooy kilifteefu ki ngay topp di ko roy muy doon koo xam ne tege na ci siraatal mustaqim wattaba'tu millata abaa'i Ibrahima wa Isaaqa wa Yaqub kilifteef googu moom la joxoñ ñu royee ko ñi ñuy roy mu mel ni suñu seetloo xam-xam bi ñuy wax mustalahul hadis suñu lay wax saxaabi yu dañuy wax ne mooy ku fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte juróomi minute la ko gisaatu ko kooku saxaaba la taabiin yi mooy koo xam ne fekkiwul yonent bi waaye gis na ko gis yonent bi mu ànd ak moom waaye kooku nag gis ko ab diir bu gàttu du doy day ànd ak saxaaba bu diir bu yàgg ñu doog ne kooku taabiin yi la biñ laajee lu ko waral dañ ne ki gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte benn minute la am na leer gu yonent bi guy jóge ci yonent bi goo xam ne dana dugg ci xolam ba àdduna yi tukki leer googu mën na ko yor girub dundam moo tax kon benn minute rek soo gisee yonent bi ñu boole la ci saxaaba yi su dee taabi bi nag faaw dafa war a ànd ak saxaaba bi dir bu yàgg ba leer googu nekk jóge ci yonent bi ñëw ci moom mu dugg ci taabi bi ñu doog ko tuddee taabi ndax ni muy gaawee bi jóge ci yonent bi du bokk ak bu jóge ci saxaaba bi dem ci taabi bi moo tax kii day laaj mu nekk ak moom diir bu xaw a yàgg tuuti yooyu yëpp itam di wane rek diggante nit ak ki muy roy ni muy jeexitale ci moom muy kilifteef su ñëwee ci ba tey jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ñu ko dencee ba noppi bi mu wàccee liggéey bi ñu wax Anas nee na ma nafatna turaba min aydina ba'da dafnihi illa wajadna naqsa fi qulubina keroog bi ñu dencee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faxas suñu loxo ci suuf si ci doon taq nee na keroog lañ tàmbalee yëg ak manqué te ci suñu xol maanaam lañ doon yëg ci ay leer ci suñu xol biñ dencee ba noppi commencé nañu tàmbalee yëg leer gi ni muy décharge ni muy wàññi ko nga gis ne kon nekk ak kilifa ni muy jeexitale ci kii ne ci ronam suñu delsee ci njàngalem sëriñ bi sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mbirum kilifteef wala ab sëriñ jàppe na ko loo xam ne lu am solo la man talabal wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada nee na koo xam ne dangaa bëgg a àgg ci yàlla jàppal ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna su yonent bi nag jàpp ci tënku ci ni mu waree loolu yombul moo tax xoolal koo xam ne tënku na ci ni mu ci war a tënkoo nga ne ci ak ronam te mooy koo xam ne muti'an la yamil ku tege ci aw yoon du wàcc fi zahirin wa batin su ko defee kooku bu ñëwee dana ko jàngal dana ko tërbiye dana ko bàyyi loo xam ne baaxu ko woon a bàyyi ngir not bakkanam ba dindi tawat yi nekk ci xolam moom sëriñ bi mu séddale sëriñ te bu ñëwee al murshid ad diini yi mooy mën nañ ko wax sëriñ loolu la yaakaar naa sax ñuy joxe tam bi loolu lañ ci war a jublu waaw mu ne sëriñ mu séddale ko ñetti xeet sëriñ bi nga xam ne mooy al muallim mooy ki lay jàngal xam-xam kooku moo ku lay tegtal ab dëkk ñooyam mi ngi mel ni ngay ñëw ne dama bëgg a dem dëkk sàngam fekk ñu toog ci am pénc ñu la da ngay jaar yoon sàngam ak yor sàngam ba àgg kooku daf lay tegtal dëkk bi mu lay tegtal léeg-léeg mën na faa bañ a dem sax waaye xam na yoon yi mu ne la barab sàngam kooku muy almuallim ki nga xam ne mooy bu ñaareel bi mooy asheykhul murabbi mooy ki jëm ci dëkk ba nga xam ne dafaa dem ba àgg ba xam yoon wi nga di ko laaj dëkk sàngam mu ne la fa laa jëm moom
dafaa jëm dugal ma yóbbaale la mooy ashaykhul murabbi mooy kooku moom dafa lay jël di la yóbbu ci yàlla. ñetteelu sëriñ mooy ashaykhul muraqi kooku moom dangay ñëw ba agsi ci dëkk bi di laajte borom dëkk bi mu ne la kaay ma nuyoole la ak moom noonu lañ ko mën a misaale mooy ki nga xam ne dafa saf sàpp ci yàlla nga xam ne boo même bu waxul ak yow xaalam day yëkkati sa xaal kooku mooy ashaykhul muraqi ku ci nekk buñ demee fa ko sëñ bi leerale ci majmaa bi wax na bu ci nekk sart yi nga xam ne moom la ci sart ci ñetti sëriñ yooyu. mu mel ni sëriñ bi radiyallahu anhu wax ne yooyu wax na jafe guñ jafe waaye wax na it ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi soo mënta am sëriñ bu mel noonu nga xam ne mën naa yéwénal sa mbir kon yamal ci li nga xam ne moom la gaa yu baax yi bindoon ci yoon wi nga xam ne ku jëm ci yàlla fi ngay jaar su ko defee nga jëfe loola mu yóbbu la waaye loolu dafa am lu ci mat di bàyyi xel mooy sëriñ bi muy wax loolu am na araf mu jëfandikoo mu wax xarafu in loolu ñuy jàng balaa xam nañ ko in li taqlil soo dajewul ak sëriñ bu mel nii te loolu nag lu néew la nga di ko nga wër ko te gisoo ko kon fal taktafi waaye ku ne xam na ne bi nga xamee ne bi muy wax loolu booba demagul ci géej gi booba li ko yàlla may ci ay may booba demagul ba am ko donte xaasiyatu defar nit moom bi mu ne bëreet la ko yàlla mayoon waaye lii bi mu koy wax bokkul ak bi mu demee ci géej gi ba ñëw bi mu demee ci géej gi ba ñëw la ne fustu la daa galwaa wa inda baafali bi ma bihi uniiru kulla mahfali galwaa ak baafali falaa amee loo xam ne fépp fu mbooloo nekk man na ma dugg ci seen biir di leen alimenté di leen leeral bi ma bihi uniiru kulla mahfali kon loolu lu mat di bàyyi xel la jamono bu nekk ci kër Sëriñ Tuubaa ku mën a yéwénal sa mbir yow murit bi du fi ñàkk loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. mu mel ni loolu yi muy sëriñ kilifteef sëriñ bi ko yàlla maye loolu daf ko séddale dafa décentraliser may gi leer yi kenn ku nekk boo bëggee jafalu am na foo xam ne fa la ubbi buntam nga mën faa jaare mu jafal la ci leer gi looloo waraloon ku ñëw di jébbalu dafa lay laaj foo jógee boo ne barab sàngam mu ne koo fa xam ca fere boo ne ko diw sàngam mu ne la boo demee boole naa la ak kooku loolu ku ne xam ne ne mujj gi ci diirub li mu nekk njaareem noonu la doon doxe moo tax buñ ko doon misaal dañuy wax ne moom sëriñ bi mooy li ñuy wax mu wallidul kahraba mooy centrale électrique bi mooy joxe courant bi ñi nga xam ne nag ñooy cheikh yi mooy ñi nga xam ne ñooy bunt yi nga xam ne moom la ñuy xoole sëriñ bi ñooñu ñooy li ñuy wax poto lampe yi maanaam nga xam ne courant bi ci ñoom lay jaare di ñëw kon ki demoon Sénélec di wut courant bu ñoom buñ ñëwee ba lay jox courant poto bi jàkkaarloog sa kër fi lañ koy jaare mu wàcc ci sa biir kër poto boobu nag day am ay sart yu ci nekk xas ba ñoom niñ koy sampe poto bi day jub te it Sénélec moo ko fi samp mooy tax mu mën a moom boo bëggee wàcc courant mu ñëw mooy wadaayan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniran moom képp koo xam ne ku ñuy jaayanteel la di la xoole sëñ fekk sëñ bi moo la fa sampan wala moo sampan sa baay wala moo sampan sa maam loolu mooy cosaanul kilifteef yi su ko defee loolu soo xoolee sëriñ bi ku muy samp ba doy loola balay def lu mel noonu ngay mel ci ndigalam nga koy nekke te it ku jub lay doon
poto lampe bu dëng mosuñu koo gis poto lampe yi Sénégal di samp yëpp dafay ju xocc kon yaa xayra haadin yu sayix bala laa seexal daf lay jubal ba noppi. moo tax ci xoqal bu kaaw muy wax ñi mu defar ba noppi yaxwi diyaan ka daw i shamsi xaysu naha yaxda biha kullu shaxsin zistinaaraati ñoom ñooñu sëriñ bi defar ba noppi xoqal bu kaaw ñu wax ne def ci tawriya ñi nga xam ne ñoom la njëkk a defar nee na koo ci gis yor na leer goo xam ne dafay leer ba mel ni leerug jant bi képp koo xam ne yaa ngi bëgg ak leer boo nekkee ci ronam mu man di la leeral loolu la sëñ Mbay Jaxate wax ne fu nekk teg na fa kóoyam jox ko xont bu doy ba kóoy lu nekk bu ne yaay it ndeyam ne ko booy mooy kenn ku nekk jox na la loo xam ne ku ne ci sa ron mën nga defar mbiram. mu mel ni sëriñ ba tey kilifteef googu ñu doon wax léegi muy kilifa gi ñëwaat na di ko leeralaat ci beneen façon leeral muy ñeenti sëriñ ñoo am nee na bi ci njëkk mooy njàccaar luy wommat njàccaar koo xam ne fi mu jëm xam na ko ki topp ci ginnaawam itam xam ne fi mu ko jëme loolu daana ko misaal nee nañ ci maam Thierno ak moom nga xam ne moom xam na fi mu jëm moom mi topp ci ginnaawam it xam na fi mu jëm loolu suñu xoolee ci alxuraan mooy tolloog qul hazihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani maa ngi ñu topp ci sama ginnaaw soo xoolee Seydina Omar li ci ëpp loolu lay nuru diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bari na yoo xam ne ci ay ahkaam yuy wàcc moom moo ñëw di ko revendiquer di ko kaas alxuraan wàcc ànd ceeg moom kon kooku njàccaar lu toppan ci njàccaar la ba yonent bi sax àggoon ci ne bu amoon koo xam ne ku ñuy waxal ci xeet wi la ma man ne Omar la kon kooku njàccaar lu ànd ak njàccaar la bi ko ñaareel mooy njàccaar luy womat gumba maanaam kii xam ne fi mu jëm waaye ki topp ci ginnaawam moom gumba la ku ñuy womat du xam fu muy jaar noonu la ko Sëñ Musaa Ka waxe kooku moom it daana ko misaal nga xam ne moom xam na fi mu jëm waaye ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw xamul fu mu jëm waaye nag jàpp na ci mbubbum kii dem ba fu mu jaar mu jaar fa nee na loolu it ñaari boobu xeetu sëriñ la ñetteel bi mooy gumba goo xam ne day woman njàccaar gumba guy woman njàccaar nee na mooy koo xam ne xamul fi mu jëm ba noppi nag ki topp ci ginnaaw mu xam na fi mu jëm kooku ñaare bu demee ba jub kàmb bu ca daanoo ki topp ci ginnaawam moom day jéggi kàmb gi jéggi ko fa jàll looloo waral nga gis ànd boo xam ne day dem ba mu yàgg léeg-léeg kenn ka bàyyi morom ba fekk booba kooka njàccaar la kii ci kanam di gumba loolu buñ ko doon misaal mën nañ ko misaal ci wa yaa qawmi maa liya ad'ukum ila najaati wa tad'unani ila naar tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi maa laysa li bihi ilmun ci diggante Muusa ak nit ñi ne ci ginnaawam biñ ko bëggee woo mu topp ci seen ginnaaw bu toppan ci seen ginnaaw moom njàccaar lu topp ci ay gumba lay doon ñeenteel bi mooy moom moo ci gën a doy waar mooy gumba guy womat gumba waaw nee na moom bu gumba gi ñëwee ba agsi ci pax mi day tàbbi ki topp ci ginnaaw bi di gumba ñu bokk tàbbeendoo ci pax mi loolu àndu Firawna ak ña nga xam ne ñoo toppat ci ginnaaw moo koy misaal wa taba'u amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashid yaqdumu qawmahu wa yawmal qiyaamati fa awradahumun naar ñoom ñëpp ñoo duggandoo ci biir kàmb gi looloo tax sëñ bi daan wax naan bépp ànd boo xam ne yàlla rek a tax alhamdulilah mooy nekk mujj ga bépp ànd boo xam ne nag leneen a tax nee na jàppante téere baat mooy nekk mujj ga summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimun
kon sëriñ bi war nañu xam diggante sëriñ ak taalibe li fi war a dox sëriñ bi leeral nañu ko te mooy diggante boo xam ne yàlla rek moo dox seen diggante. ñu xam ne sëriñ dafa nuru buur lool waaye du buur, taalibe nuru dag lool waaye du dag, kër sëriñ nuru pays lool waaye du pays. moo tax ki doon digal mbokkam di ko wax ne ko isaa xadawta saahibal atbaahi fal ta'muril atbaaha bittibaahi, boo demee ba doon boromi taalibe na ngay digal taalibe yi ñuy jaamu yàlla. laa taxafil murida min ginaahu bal dullahu in jaa ala mawlaahu. lu taalibe bari xaalis bul ko ragal walla nga di ko ragale wax dëgg ngir alal ji, tegtal ko yoon wi nga xam ne fi la war a jaar te mooy li koy muccal ëllëg. laa taxtabir nafsaka kal amiri yastaxdimul murida kal xamiri. bul jàppee sa bopp ni buur boo xam ne murid bi ne ci sa ron da nga koy jàppee di ko exploiter. nee na bul jàpp lool. bal rabbihi bil ilmi wal ibada wa bin nasihati wa tarkil aada. kon kay taalibi bi bu ñëwee yar ko ni sëriñ bi doon yare te mooy jàngal ko jaamuloo ko yàlla jaarale ko fi daan jaarale murid yi. innal murida laysa abdan yumlaku wa lasta lil muridi abdan yunsaku. waaw murid du caagee ni jaam boo xam ne dañ koo moom, yow itam du caagee ni da ngay nekk koo xam ne dañ lay jaamu. balil murida qad ata ilayka rajaa ma minal huda ladayka. murid bi dafa ñëw ngir yaakaar njub goo xam ne mi ngi fi yow, di ko séentoo fi yow ngir nga jox ko ko. kon noonu mooy diggante murid akub taalibe. fa hazihi washiyatun min indi fa afshiha hatta bi siin wa hindi. ñu ñëw ci ñàkk am sëriñ ci jamono bi ñu toll ni mu wóorude. sëriñ bi nee na fa kullu man qabla wusulihi i'tazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu shaytaanu wa nafsu wal hawa kama abanu. nee na képp koo xam ne beru nga te tërbiye wuñ la, maanaam sëriñ bu mat sëriñ tërbiye wu la ba nga àgg fi nga war a àgg, kon na nga xam ne yaa ngi xuus ci géeji alkande te dara doo ko ci amee. ndax nit ki bu fekkee beru na te beroom jotul, maanaam jaarale wuñ ko fi ñu ko war a jaarale, seytaane ci boppam ak bakkan ak bànneex dañuy daal di ñëw di ko womat. mu ne qultu fa man yurid salaaha al amali fal yarkanan lil awliyaa il kummali. ku bëgg sa mbir jàkk demal ci wàll yi mat yi nga ànd ak ñoom. isbaana jahran annama suyooxu haza zamani julluhum fuxuux. jamono bi muy wax loolu yàgg na. mu ne li ëpp ci sëriñ si léegi ay fiir lañ yoo xam ne wut alal rek moo leen tax a jóg. kon nit ki muy murit bi na xam ne lu bare mi ngi ko wër ci ay yu wóoradi yoo xam ne war naa am ku jàpp ci loxoom won ko fi muy jaar. bokk na ci yooyu bakkan. inna nafsa la amaaratun bi suu. bakkan dafa jege nit ki da ci biiram. aada aduwika nafsuka lati bayna janbayka. ki gën a noonu ci sa noon yi, ki la ci gën a noonu mooy bakkan bi nga xam ne daa dëkk ak yow da ci sa biir. sëriñ bi nga xam ne moo matub sëriñ mën a àggale nit ki ci yàlla, bu dee jàkk murit bi mbooleem lu nekk ci ay tawati xol ci xolam daf koy gis, xam ni fi mu koy jaarale ba loolu dañ. nga xam ne mën naa dindi li ne ci sa xol ci ay tawat, ci di la junj, di la
defloo ak a dindiloo ak a ba loola deñ te doo yëg sax ne dindi na ko te doo yëg sax lum la tere wala lum la ne bàyyi ko waaye li ñuy wax tarbiya bil ishaara mooy doxe noonu. fam benn taalibe boo xam ne ci suñ mbokki séeréer yi la tukulóor yi dañ ñoo moom séeréer yi séeréer bi dafa ñëw jébbalu ci benn cheikh bi ne ko ginnaaw jébbalu nga nag da ngay bàyyi tux cigarette bàyyi naan sàngara bàyyi njaaloo limal ko yu bari mu ne ko loolu su ma ko bàyyee doonub sëriñ ne yow de loolu moom mënu ma ko bàyyi su ma ko baroon a bàyyi du jar may jébbalu daa di dem jébbalu ci beneen sëriñ bi mu jébbaloo ci sëñ boobu mën naa ko tudd sëñ Saaliwu la ci dëkki weti daaraam yooyu la dëkkoon boobu bi mu jébbaloo ci moom ba ci déwén sa mu ne kii gi de moom matub sëriñ ndax li ma kee doon limal yëpp moom bi ma jébbaloo waxuma dara te yim ma doon limal yëpp bàyyi naa ko waaw loolu mooy tarbiya boo kii même moo tax loolu sëriñ Touba yàlla daf ko cee may daf ko ci ak jagle goo xam ne néew nañu ko ci fekk muy defar wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi nee na illa ya qaada maliki muzahzihal xawaaliki uniiru qalba saaliki bi waahirin wa mubhami yàlla may na ma loo xam ne lëndëm yi ne ci xol yi loolu lu ko mën a dindi may na ma ko moo tax ki sóobu bëgg a àgg ci yàlla dinaa ko leeral xolam ci loo xam ne lu ñu mën a gis la waaye am na ci loo xam ne mënee su koo gis bi zahirin wa mubhami xol li ciy nekk ci ay tilim muy ay gàkk sëñ bi di ko wax yóbbu nafs wala razail kooku nit mënta àgg ci yàlla te yooyu dañul ci xolam léeg-léeg nga gis ku mën a jaamu yàlla lool di julli di woor di def yu bari waaye xol bi am ci nekk ci yu mel noonu mënta ñaan ba yàlla may ko wala mënta sax gis yi nga xam ne mooy li ñuy wax al kasfu adhafu darajaatil wilaaya yi nga xam ne sax ci wilaaya moo gën a néew muy di gént di gis li nga gént wala di gis yu ñëwagul ñoo xam ne dañuy jàmbaar lool ci lu def lu baax te loolu duñ ci mën a am dara lu ko waral xol bi ci boppam bu setul connexion ak yàlla doo ko mën a am moo tax loolu lu am solo la lu mat a itteewoo ci di ko dindi la moo tax sëriñ bi ne wala sa taxtawi wusula lil jalil bi gayri qat'il xaqabaati yaa xalil nee na mënoo àgg ci yàlla te xaqabaat yooyu mooy yooyu ne ci xol dindi woo ko ba mu set yooyu nag boo xoolee ci masaalikul jinaan junj na ko Muaaz ibnu Jabal ànd ak yonent benn bis mu togg ko ci giléem gi ñuy dox ba mu yàgg yonent bi teen ne ko Muaaz maa ngi lay am lu ma lay bëgg a wax nettali ko ba mu jeex keroog Muaaz dafa yëkkat di jooy te mooy juróom-ñaari asamaan yi bu ci nekk am na ay malaaka yu fi nekk yoo xam ne ay montage yoo xam ne jikko yi nga xam ne mooy ne ci xolub nit ki bu mu ci gis mu am ca donte jaamu yàlla gi sell na baax na itam te yooyu ne ci xolub waa ji dañ koy delloo lim na ko ba muy juróom-ñaar limu asamaan yi ñu toll montage yi fi nekk ci ay malaaka noonu lañ toll te boo xoolee jikko yi ñuy surveiller yépp yi ci ëpp ci xol lay nekk moo tax sëriñ bi lim na ko ci masaalikul jinaan wa yaa axil ghibata wa riya maa al ujbi wal xasadi wal kibra daa wa adami rahmati lil insaani wa hubbi rafhatin ala al aqraani fa kullu man jamaa aw ihtawa waahidatan minha fa xaasirun tawa li annahu yujibu radd al amali illa lazi amalahu faltaqile nee na yii muy jëw moom nekkul ci xol waaye li ci ëpp ci feebaru xol mooy waral nit ki di ko def
njistal ci xol lay nekk, naw jëf, iñaan, rëy, ñàkk yërëm nit ñi ak bëgg a kawe say morom foo toll, nee na yooyu de ku ko boole bu ne ci sa xol wala am nga ci benn, kooku sa jëf du jéggi asamaan di jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala. mu mel ni li ñuy wax ci bànneex alhawa ba tey bokk na ci yi nga xam ne dafay gàllankoor nit ki. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuminu ahadukum xataa yakuna hawaaha taabian li ma jiitu bi. balaa kenn ci yenn ngëmam mat day dem ba bànneexam dëppoog li ma bëgg man, maanaam li ma indi li nga xam ne mooy li yàlla digle doon bànneexam, kooku foofu la ngëmam di mate. hawaanaan taxaalil xaqi wal xaqu diinu na. loolu nag murit bi bu ko sëriñ bi defaree mën naa dem ba àgg foofu nga xam ne bànneexam ci lu baax rek lay jëm. ku xool mag ñi sëñ bi yaroon gis ni ñu meloon nga xam ne lu baax rek seen waxtaan du génn lu dul lu baax, seeni jëf loolu foofu loolu tolluwaay la boo xam ne itam lu jafee àgg la. waaye mag ñi koo ci fréquenté woon da nga gis ne bànneexam demoon na ba nii ko hadiis bi waxee mu ci lu baax rek ci lay yéege bànneex. suñu xoolee ba tey saytaane ñeenti noonu la, moom it sëriñ bi wax na ne wala lahu shuxlun siwal muhaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba. nee na seytaane xeex rek mooy liggéeyam, képp ku jug bëgg a wut lu baax mu nekk ci sa kanam. ya'muruhu bi tarki summa in amil amaruhu bi ajalin li kay yuxil fa in aba amara bir riyaayi fa in naja min zaaka bil ixfaayi amaruhu bil ujbi summa hakaza xataa yuxil la sanya raahil ma qasa. noonu la seytaane yi def. moom li muy njëkk a lijjanti bul def lu baax, soo xeexeek moom ba def ko, boo ko tàmbalee def mu yàkkamti loola, gaawal ndax nangam bee bala laa nangam raw, bala laa information yi raw, bala nangam raw. su ko defee li ngay def nga fataxee ko ba du mel na war a mel. soo xeexeek moom ba yàkkamti ko nga bàyyi ko, def ko niñ ko santaanee, boo doppee mu ne la yaafi man bilonj bu fexe ba nga naw jëf ci nga xam ne kon moom it wala boo nawul jëf ji nga ñistal ko, maanaam fexe ba nit ñi yëg ko. boo xeexee sa bakkan ba nit ñi yëguñu ko, nëbb ko, mu doog leen a yaafi man. bu ko defee mooy woj bu ñëw. mu mel ne kon mucc lu jafe la. moo tax kon kilifa bu nit ki nekkee ci diggante yi nga xam ne maanaam mucc ci benn bu ci nekk doy na xeex ko doy na ko liggéey, kooku am ñu ku ne ci kanamam di ko jàppale ci loolu, ku ne xam na ne lu mënta ñàkk la. waaye seytaane li muy bari doole, ki nga xam ne mooy murit bi jàpp ci mbiccum sëriñ bi te téye ko ni mu ko war a téye, yàlla mën na ko musal ci yooyu yëpp. sëriñ bi wax na ne seytaane daf koy daw. yaquudu xatiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. maanaam sama mbind day yóbbu nit ki ci yàlla. seytaane mi nga xam ne nag ku jug jëm ci yàlla mu di la dogale, moom mbind mi daf koy day dàq seytaane ba du mën a am accès ci murid bi. loolu mën nañ ci misaal yu bari, waaye ci mbirum àdduna rek soo xoolee ci doxinu àdduna, maanaam am na oto yoo xam ne bu ñu leen xoolee xam ne ci état bi lañ bokk, police yi duñ leen arrêté, dañ leen di bàyyi ñu jàll. waaye sax ci kilifa yi diine yi ñu wormaal rek ci àdduna am na ci ñoo xam ne bu ñu bindee ci sa tur
xalifa général de Mouride policier bu ñu xoolee dañuy bàyyi nga jàll. loolu nag ginnaaw ci àdduna la am kon diggante nit ki dem ba àgg ci yàlla ba yàlla nongul ko boole ko ci ay ñoñam ku ne xam na ne ni nga xamee ne ni la iblis ak ay waakar ni ñu xamee yàlla ni ñu mën a yàqee ni lañ xamee yàlla kon ku yàlla waayoo xam nañ ko xam nañ fañ koy teg li nga xam ne àdduna ku jaxasoog buur bi wala ku jaxasoog ñu mel noonu worma ji ñu lay jox ba fu baree bare fu ñuy taxaw doo fa taxaw loolu it noonu la ko yàlla may ay jaamam ba loolu luy yu mel noonu ñu di ko ragal. ku ne xam na ne Omar ibnu Xataab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu sóoboo am mbedd nee na fu iblis séede ne mbedd ba ma la jaar nee na day bàyyi mbedd ma dem beneen mbedd kon loolu yàlla may na ko ay jaam. bu ko defee kon lépp li nga xamee ne iblis am na lu koy dàq am na luy dàq malaaka yërmande lu ci dekk am dafa am loo xam ne daf ko dul bëgg waaw malaaka fii ne bu gisee li ñuy wax timsaal néeg bu mu nekk mooy estati du fa dugg xaj fu mu nekk noonu kon loolu lu ci nekk am nga ay bañ kon seytaane yi dafa am ay mbañ waaye bokk na ci ay mbañam nag nitug yàlla koo xam ne yàlla nongul na ko bokk na ci ay mbañam Sëriñ Tuubaa waaw moom ñemewu ko. ñeenteelu noon bi mooy gàllankoor bi mooy àdduna li ci nekk ci ay gàllankoor yaakaar naa nëbbuwul ci kenn ñu tàmbalee ko rek ci li nga xam ne moo xew ci àdduna bi yépp muy internet loo xam ne bari na dox bu daan gaaw yeexal na ko léegi nag ji waxtaan ak benn mbokk ma naan ko boo gisee ay at ca ginnaaw li ginnaaw mag ñi ni ñu fi bare woon ci ay def ay xarbaax di def ay kawtéef xëy na booba yi xew ci jamono yu bari boobu amu fi woon waaw suñu xoolee internet diggante 2000 la tàmbali di ñaar fukki at ak juróom yi ci la bari waaye lu jiitu loolu amul woon waaye boo xoolee it gàllankoor na lu bari ci dox bi yàlla ak même jàng sax ak même liggéey sax yépp boo xoolee da koy paralyser waaw ndax dafa mel ni dañoo jël lu baax lépp lu doon yóbboo sawara def ko ci jël lépp lu doon yóbboo àjjana itam ci yu baax yi def ko ca mu mel ne wa uslifatil jahimu liman yara wa uslifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id ñaar yëpp dañ leen a jël jegeel leen nga xam ne ku bëgg a dem sawara su la neexee mën ngaa dugg internet léegi dem sawara def lu bon lu la yóbbu sawara ku bëgg a dem àjjana it yëpp yu baax yi nga xam ne moom lañ doon wëri nga gis téere yi ñu daan wëri waxtaan yu baax lépp ñu jël ko dugal ko ci léegi nga xam ne ku bëgg a baax diggante bu gàtt mën ngaa mel ni nga bëgg a mel nga xam ne ñaari yëpp léegi dañ ko jël jegeel ko nit ñi wa uslifatil jahimu liman yara wa uslifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id waaye nag gàllankoor yooyu suñu xoolee yàq na lu bari li may wax xale yi YouTube ku ciy dugg faaw nga am yooyu tëb waaw YouTube ku ciy dugg faaw nga am yooyu tëb waaw da nga am yooyu tibb itam yooyu tibb mooy yi ngay téléchargé waaye da nga am yooyu tëb waaw waaye du caagee ne lu ci nekk rek nga dugg ca na la neexe ndax lu baax a ngi ci lu bon a nga ci fiha manaafi'u linnaas waaye wa ismuhuma akbaru min naf'ihima qul fihima ismun kabirun wa manaafi'u linnaas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima waaye li muy lor moo ëpp li muy defar ndax walaysa kullu ahkaami walaysa kullu naasi fi ihkaami salika zawa ñëpp mënuñoo xam ni ñuy jëfandikoo yëf yi am na ci ñoo xam ne suñ ci duggee daanaka mën nañ caa alko waaye ñoom ñi ko defar de yaakaar naa ne ñoom bàyyiwuñ ñëpp da ci doxee nañ ci bëgge doxee ci waxtaan ak benn mbokk mu ne ma fi ne ñoom xale yi toll ci jàng sax duñ nangu yor ay téléphone
kon loolu dañuy xam ne rek lu nit defar la te xale yi ñi ko defar ay xale lañ xale yoo xam ne dañu ne ko ay école di jàng ñu dàq leen diplôme yi ñu war sax am sax amuñu ko waaye yàlla ubbi leen xañ na yàlla moo jubloo jaare li mbiram ci yu mel noonu waaw waaye lu ci nekk rek ki koy ciy dugg mu xam ni mu koy jëfandikoo loolu lu ci baax la te loolu it kilifa yi ban nañ la ci dimbali ci teg la ci kenn ku nekk nga ki ngay yilif nga di ko wax ni mu ciy jaare di ko tegtal site yi nga xam ne mooy am solo ak fi mu war a jaar ak nam war a jëfandikoo loolu yi yaakaar naa liggéeyu kilifa la ñu tënk rek ci li nga xam ne mooy tax nit ki di bañ a am kilifa yooyu di mat di bàyyi xel la bokk na ci yooyu daraja danay tax nit du nangu ko yilif te loolu itam yaakaar naa lu waay am daraja war naa xam ne kilifa mënul ñàkk ana aksaru minka maalan wa ahzu nafaran yooyu yëpp boo xoolee yonent bi ñëwee ñi ko doon gàntal ñu ci bari maanaam daraja ak lu mel noonu rek moo tax ñu gàntal ko waaw anominu laka wa tabaaka larzalun wa inna la naraka fina da'ifan yooyu yëpp maanaam mooy ñoom gis nañ ne ñoo ëpp daraja ñi nga xam ne ñooy woote kilifteef gi waaye lépp solo daal mooy kilifa moom mënul ñàkk am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomba ba max waaw loolu ko Sëñ Bay Jaxate waxee ku wéeruwul yomba ba max bokk de ci yooyu xam-xam danay tax nit ki di bañ a am kilifa te bu ñu xoolee ñi àndoon ak sëriñ bi de bi ñuy jaayante ak sëriñ bi jàng nañ ba àgg fi xam-xam yam bi sëriñ bi waxee li ko yàlla may ñu nangul ko topp ci ginnaawam kon xam-xam warul gàllankoor nit ki ba muy bañ a am kilifa moom dañoo xamoon ne xam-xam wasiila la waaye du gaaya des ciy jaare waaye rek taxul jub yëf yi moo tax sëñ bi di tànkaafu ci masaalik yi ne wax ne wala yaxuraka maddal azmaani majiuhum laka min al buldaani li talabi al ilmi wa li tabaruki wa li ziyaarati li xawfi al mahlaki li annahum lam yaarifoo ma batana fiika min al aybi wala ma alana nit ñi ñëw gi ñëw di la siyaare si du jóge ci réew yu nekk daayira yi di ñëw loolu bu mu tee nga bu mu la wor jamonoy sëriñ bi mu waxee ne ku fi jàng indi woon mën ngaa dem delluwaat am na ci koo xam ne dafa dellu xam naa tur xam sant bi mu demee àggale alfiya la doon jàng mu àggale alfiya bi xam nga ñoom dañ ci daan def ay sarxu def ay tor pour wane ne dégg nañ ko bi mu ko defee ba mu mel noonu mu ñëw di ko won ci sëñ bi won ko de ko daal njàng ma àgg na bi sëñ bi ne bërit ne ko waaw ma ñëw bi mu duggee ci biir nee na moom waa ji fi mu toog nee na dafa mel ni mësta xamati dara waaw mësta xamati dara xam ne fi mu sëgg nii rongoñ yi daanaka matis na ko beqi ndax xol bu jeex bi lim daj ci njàng mi ak jekki-jekki xamatul dara waaye nee na bi sëñ bi dellusiwaatee ba ne asalaamaaleykum nee na mu mel ni lépp dafa dellusiwaat ci sama bopp bi kooku foofu la jébbaloo joxe boppam kon xam-xam warul te nit ki nekk kilifa mu am kilifa ñi toppoon sëriñ bi ñoom ñëpp di ma ko waxee léegi kenn ku nekk fa xam-xam yam àggoon nga fa te nit ki fi mu ne mën naa am cër bu rëy ci yàlla te du xam dara waaw ummi yu sax daf koy doon léeg-léeg Abdul Aziz Dabakh bi nekkoon Maroc boo bindee turam du ko xam te boo waxee xadis boo xam ne bu daxif la mën na li bii daxif la bee bu wér la te boo demoon ci umaatul kutub yi xadis yi na mu ko waxee doo ci mën a dégg dara biñ ko laajee daf ne booy wax xadis leer gi génn ci sa gémmiñ day mel ni jamono yu sedd kuy wax ni saxaar di génn ci gémmiñam xadis bu wéree nee na leer gi ni noonu la koy gisee muy génn booy wax xam nga kooku loolu bokk na ci yooyu
moo tax kon sëriñ bi sëriñ bi moom day mel ni fi nga xamee ne fii la nit ki jàngee ba am xam-xam foofu lay tàmbaleek moom waaw dañuy wax ne bidaayatul nihaayatul faqihi bidaayatul faqir fi nit ki jàngee ba jeexal ba jàpp ne jeexal de téere yi kii wut yàlla foofu lay tàmbalee moom moo tax sëñ bi ñiy jàng ba àggal sax daf leen di yar wa jaahilan ahdi wa za ulumi jaahil ak boroom xam-xam ñëpp lay yóbbu ci yàlla ñëpp lay tërbiya moo tax mu ne naqaa fu aadi wa lisaani min daab man bi yuraqi kulla mufliqin shahr maanaam ki jàng ba nekk iflaaq mu mufliq mën a woy mën a kii yëpp kooku foofu la sëñ bi tàmbalee moom di ko tërbiya di ko yóbbu man bi yuraqi kulla mufliqin shahr uskur liyal ijhaara waskur xafti wa raqi bi kulla faqihin mufti boobu gën a doy waar mu ne santal ma li feeñ ci man ak li dëbb lépp waaye nga tërbiyee ci man nag koo xam ne jàng na ba nekk faqih nekk mufti mu ñëw ma tërbiyee ko kon foofu xam-xam warul nekk barrage buy dox diggante nit ki ak kilifteef su ñu xoolee ci université yi da nga gis koo xam ne dafa jàng ba am doctorat walla mu jàng ba am fu sori gis koo xam ne njàngam daanaka bag la bàyyee waaye am accès ci gouvernement bi man ci loo xam ne kee mënu ko lu waral mooy dafa jaxasoo ak buur ba maanaam buur lépp misaali àdduna la rek misaali ëllëg la ni nga xam ne buur àdduna soo jaxasoo ak moom donte sa àll àggul fa mu war àgg it man ngaa dem ba yilif ñi seen al jala raw naka noonu it yàlla soo jaxasoo ak moom da nga dem ba ñiy jàng nii ba jàpp ne àgg nañ fa njàgg nga am ci moom loo xam ne amuñu ko ñoom loolu rek laa jubloo misaal foofu bokk na ci gàllankoor nit ki ci kilifteef mooy wilaaya maanaam dem ba tàmbalee àgg ci am ay kasfu wala di gént di gis li ngay gis di gis li nga gént wala yu ñuy wax xurxural daal loolu it léeg-léeg bu ci murit àggee dana dem ba defee da warul am kilifteef te ñoom ñiy jàngalee tasawuf dañuy wax ne al kasfu adhafu darajaatil wilaaya ku ne xam na ne mag ñaandoon ak sëñ bi ñu ci bari bi ñuy ñëw ci sëñ bi am na lu ñu xam ñu jël Cheikh Ibra Fall mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe kon xam nga am na lu muy gis waaye teewul dafa ñëw jox boppam sëriñ bi sëñ Modou Lamine Gaye jëmooy nee na dem naa ba ci pays yàlla yi àgg naa ci foo xam ne gisatuma luy nuru mbindee foofu nga xam ne man rek may gis sama bopp foofu nee na foofu ma gis ci sama kanam ab gawar nee na gawar bi mooy ko war aw fas nee na mu sànni ma ab jatang ma gis buy sëñ Tuubaa nee na ma xam ne ab sant la topp ci ginnaaw sëñ loolu kon ñoom fa kas fu fa kii àggoon nañ fa ba noppi wut kilifa kon bokk na ci ba tey yi nga xam ne mooy gàllankoor nit ki ci bañ a am kilifa muy jaamu yàlla gu bari loolu moom warul gàllankoor nit ci am kilifa ndax jaamu yàlla lu ñu ko waxee léegi ni mu lu mu bari tuuti mën na ko yàq waru baba ibadatin kasira qad afsadataha lahdatun haqira nit mën naa jaamu yàlla lu bare bari benn seconde rek mu def ci lu ko yàq kon loolu yi wari su cee sukkandiku ba yëg sa bopp ba mu teelaa am kilifa loolu it ba tey dañ koy misaal rek ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi lu ñuy misaal rek moom mën nañu ci ko cee misaal
boo xoolee sëñ Tam Abdourahmane Lo nga xam ne daf daan naafila kaamil bi te ñi wax nañ ni ñi gënoon a ragal sëñ bi ci la bokk ñi ko gën a wormaal nga xam ne bu ñëw masaani ñëw ci sëñ bi siggi sax du ko def te daan naafila kaamil sëñ Maamoor Jaara daf daan naafila kaamil ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne xaj na sax mëneesu leen tudd seen tur wala xameesu leen te luy ak jaamu yàlla kenn mënu leen ci woon waaye teewul la ñu am kilifa. moo tax ñuy wax ne kii jaamu yàlla jaamukatub yàlla boo xam ne dafay jaamu yàlla rek te xol bi defaroogul nee na lu mu la rawee ci jaamu yàlla dana la ko xeebe maanaam bu ngeen tëddee boo biddantee bu xeeb la boroom xam-xam bi nga xam ne defaroogul moom itam lu mu la rawee dana la ko xeebe bu ngeen doon wax arab sax nga yàqum naxu wala yooyu mu xeebe la ko waaye ki nga xam ne mooy ki xam yàlla ki defaru lu mu la rawee dara la xaar ba nga fekk si ko moom daf lay xaar waaw moo tax kon loolu rek mooy li am solo tax ruux yetu ahzarin li kulli xalq sëñ bi di ko wax ci ñu baax ñi kon daal bokk na ci liy tax diggante nit ki muy def kilifa mu mën koo def kilifa mooy muy xool sëriñ bi ci moom sëriñ Touba muy centrale électrique bi xam ne moom mooy kii yor lépp mooy kiy doxal bu ko defee rek mooy tax ànd bi mën a yomb loolu sëñ Modou Moustapha daan wax ne sëriñ bi de ku ko xool ku ma xiyaas ci sëriñ bi doo mën a ànd ak man waaye ku ma xiyaas ci sa bopp nag da nga mën a ànd ak man wax yu bari yoo xam ne nee na defal lu ñu daan defal sëñ bi ba seex defal naa ko waaw kon loolu ki ngay ànd ak ki ngay àndal ngay xool sëriñ bi ci moom dana yobbal ànd bi kon daal xam naa foofu manees na fee tënk rek di waxtaan wi am na solo lool liñ ci doon séentu am nañ ci lu ko njort amoon kashfu maanaam amoon nañ cër seen diggante ak seen borom ànd ak loolu lépp nag ñu ne ko fa ñukk ñëw joxe seen bopp loolu mooy wane ne gidd munta ñàkk ci mbir mu mën a doon mu wax ne it ndaw ñi nañ bàyyi xel ci ne am na ay gàllankoor yoo xam ne mën na leen a gàllankoor ci seen dund muy bañ ak kilifteef walla xër ci àdduna walla bëgg ak liberté góob walla bëgg sañ-sañ walla bëgg a doxe ci sa bànneexu bakkan loolu lépp ay gàllankoor la yoo xam ne day gàllankoor ndaw ñi ba duñ mën a am ku leen di gind ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon sëriñ bi ñoo nga lay sant di la gërëm ci waxtaan wi al mursid ad diini indi nga ko bi mualaja xasana jasakallahu xayra wa daafa laka ajra. Moustapha ñoo ngi siyaare bu baax a baax di rafetlu kàddu yeeg waxtaan wu am solo wi ak mboolem kàddu yi fi jaar yëpp rek suñ ma sayar bi nga xam ne itam moom moo doon modéré jotaay bi mu mel ne sëñ bi daa waxoon rek ñu santal ko kilifa yu baax yi fi teew yëpp te ñoom ñëpp it seenub teewaay di dëggal ak di dëggalal kóllëre goo xam ne amoon nañ ko kilifa gu baax gi nga xam ne mooy borom pàkk bi ginnaaw bu mu santee mbokki taalib yëpp ci liggéey yu am solo yi waaye it di sant ñi nga xam ne kilifa yu baax yi nga xam ne ñooy teew ci jotaay bu am solo bi ngir di ko gën a taaral di ko gën a rafetal ñoom ñëpp it seen taxawaay rafet na lool lu njëkk tey waaye it ñu ngi koy gën a saxal fu ñu toll bii ñu doon def bii weesu it gis na ñi fi teewoon ñëpp macha allah tuddoon nañ leen tey jii it noonu it la demewaat mi ngi jiital ci cant googu ki nga xam ne moo fi teewal sëñ Abou Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadil muy sëñ maam Cheikh Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadil
mi nga xam ne moo fi teewal njabootuk sëñ Fallou gi yëpp di sant itam bu baax a baax ak di bég ci cantuk ci teewaayu sëriñ Alxaaji Mbakke moom sëriñ Abdourahmane Mbakke moom sëriñ Maam Cerno borom daaru moom it bu fi teewee teewal na fi mbooleem mbokki waa kër Seexul Xadim yëpp mën na leen a wuutu ak ñi nga xam ne yëpp it ñoo fi teew di beral ak cant it sëñ Xalil mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi ni mu ko waxee rek ci njëlbeen gi digganteem ak sëñ Mamor ñëpp xamoon nañ ko bu baax a baax kon moom it loolu rek la ñëwoon di ko feddale si waat ñi fi teew it bokk na ci sëriñ Fallou Mbakke moom sëñ Alhaaji Mbakke moom sëñ Mor Doj sëriñ Baye Galas Mbakke moom sëñ Maam Cheikh moom Cheikh Amadou Fadil ak kilifa gu baax di sëriñ Modou Baara Mbakke moom sëñ Abdul Khadim moom sëñ Baara moom it xam naa waroon nañ ko njëkk a tudd ndax digganteem ak sëñ bi ak seen kóllëre yàgg na lool mu di ko sàmm boobu ba tey ñu ngi koy sant bu baax a baax ci teewaay bi nekk noonu it sëriñ Modou Mbakke moom sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdou Karim sëriñ Cheikh Saliou Mbakke moom Cheikh Abdoul Fattah sëriñ Galas Mbakke moom sëñ Abdoul Fattah sëriñ Fallou Mbakke moom sëñ Abdourahmane moom sëñ Maam Cerno waxoon naa ko léegi moom sëñ Alhaji ak sëriñ Fallou Mbakke moom sëñ Khalil moom Cheikh Amadou Fadil nekk noonu it sëriñ Cheikh Oumy Guèye moom soxna Ami Cheikh moom sëñ Fallou it mi ngi fi sëriñ Cheikhouna Sall it mi ngi fi di moom mooy borom jotaay bi sax ak sëriñ Abdou Lahad Mbakke sëriñ Abdoul Akram Mbakke tamit mi ngi ci jotaay bi ak sëriñ Modou Bousso moom sëñ Alhaji Cheikh nekk ñu ko baaxew defee it ci bis bu nekk ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy darajaale ay darajaale gi nag gën cee feddali liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi yoroon loolu lañ ci jublu gën a sàmmaat kóllëre itam suñu digganteeg suñu mbokk sëriñ daara yi nga xam ne ñoo yoral sëñ bi ñoo nekkal sëriñ bi ci alxuraan ja loolu moo waral sëñ bi waxoon saa yu bis bi yegsee ñu xool ñaari daara yu nekk fii ci wet gii nga xam ne dañoo war a jaxasoo bu baax a baax ci demalenteeg dikkalante ak ci lépp loo xam ne waris na leen ko taxawoo ci ak lu mu mën a doon jëm ci wàllu daara moo tax woon ñu di leen ko darajaale di leen ci woo ngir di ko fekke di feddaliwaat itam kóllëre gu ñu amoon seen digganteeg borom pàkk bi di Alhaaji Mamor moo waral yi fi weesu yëpp am na ñu ko daan dippe bu tey bi ñu tudde ko daara yi waa Hikmatu sëñ Moustapha Dia ci njiital sëñ Mouhamadou Lamine Guèye ñëw na fi mi ngi nii toog ànd ak mbooloo mu baree bari macha allah ay kilifa yu ak ay sëriñ daara yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo ànd ak moom ngir safoo gu ñu safoo tudde gi ak darajaale gi nekk noonu itam waa daara yi sëriñ Modou Gassama tamit bokk na ci ñi ñu ko darajaale ñoom it teew nañ fi teewaay bu rafet macha allah kon xëy na dañ doon wax lenn ci ñoo xam ne ñoo fi teew rek di sant ci seenug teewaay mu yóbbaale itam cantuk mboolem ñi fi teewoon bii weesu ak ya jiitu yëpp di leen xamal ne seenug teewaay sëñ bi yëg na ko bu baax a baax te itam sant na ci bu baax a baax ndax day firndeel ak a wane jàpp ak fas kóllëre gu ngeen yàgg am seen diggante ak sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne rek am nañ yéenee teew te xat-xati jamono xaw leen a tënk kon ci loolu dañuy jox kàddu gi sëriñ Alhaaji Mbakke moom sëñ Abdourahmane moom sëñ Maam Cerno mu yëkkat ci ay kàddu bu ñu noppee ñu jox sëñ Maam Cheikh Mbakke moom Cheikh Amadou Fadil incha allah kon ñu ngi tubaat baax. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kilifa yu tedd yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare xam naa bala na jàll nag ñu sant maam Thierno mi sëñ Xalil ci waxtaan wu am solo wii mu fi def ci barab bii te barab bi yeyoo ko lool ci anam yu bari xëy na diggante meeg sëñ Mamor tax na mu teew fi waaye taxawaayu sëñ Mamor ci biir yoonu murit ku amutoon ak moom benn jokkoo itam ak njabootam buñ la wooyee da nga ca sawar lool teew ci ñi ngi ziyaare ñépp nag ci kilifa yi fi teew sëriñ Moustapha sunu nuyoo ñu ngi la koy jox nga jottali ko sëriñ Maam Cheikh sëñ Modou Baara ak mbooleem kilifa yi te feew yépp man nag kàddu yi dana gàtt ndax liñ fi war a wax lépp ci luy am njariñ waxeef na ko
kàddu yi fàttaliku rek ak sant laay def di fàttaliku sëriñ Maamoor sunu diggante maak moom diggante bu yàgg la. booba mi ngi kër As Jaxate di jàng xam-xam bokk ca ña fa gënoon ràññeeku ma nekkoon kër Sëñ Biibu di fa jàng diggante bi di sax dëgër ndax booba nekkoon na fa ku ñu wax Xaasim Jaxate di doomi sëñ Amsatu Jaxate ñu daan ànd di seeti sëñ Maamoor booba bi ko sun boroom jëlee yóbbu ko ci leeram ga sun diggante day gën di dëgër par bis mën na am nag gise bi léeg-léeg ñu am ab diir lu ñu gise ndax nun génnoon nañ jàngi biñ jàngee ba itam ba ñëw itam liggéey wuñ ci biir Touba feneen lañ nekkoon ba niñ retraité doog a ñibbisi xëy na diggante bi léeg-léeg nag ñu daan gise waaye bu amee ne bu ngeen gisee ne jokkoo bi nam war na cofeel gi meloon melu ni loolu moo ko waral waaye ba ni mu fi jógee suñ diggante dafa day gën di dëgër par bis mu nekkoon ci lim war a nekk nag ba niñ ko fiy bàyyee fii Tuubaa nun di dem di jàngi nañ ko bàyyi woon lañ ko fekkiwaat ñu xamante woon ci jamono joo xam ne nag ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw warees na leen a fàttali jamono joojee booba di Tuubaa ku fi ne ci nun ñii li lay ñor mooy jàngi boo jàngee ba defe ne li nga war a jàng fii lépp jàng wala nga jàng lu bari kenn ku ci nekk la muy xalaat nu muy def ba mu xaamara yokki ak xam-xamam dem ci pays arab yi wala mu dem Mauritanie lii moo doonoon suñu itte ñun génération boobu noonee ñu meloon itam noonu lañ konti woon ci sunu xaritoo ak sunu ànd bokki bëgg-bëgg bokk ay jublu loolu nag boo gisee ma di ko wax sëñ Maamoor dafay fekkoon ndonnu teef lu rëy ndonnu teef li mooy def lu baax tasaare lu baax yar nit ñi ci lu baax mu donne ko ci Seexul Xadiim jaare ko ca waajuram bu tedd Seex Mamadul Fadil kon ba tey moom mën nañ ne puso bi réeriwut ci moom li ñuy sant yàlla nag mu jóge fi ak njabootam topp mbooram fas yéene dundal lam doon def kon yàlla leen yàlla fay waaw walazina amanu wa tabaatum zurriyatum bi iman alxaqna bihim zurriyatihim léegi bépp tuyaaba ju sun maam yooyee amoon Sëriñ Tuubaa noonu la ko daan firee ñi nga xam ne dañoo am maam yu baax yu fi def lu baax ñu ñëw di leen roy te lu baax loolee maam yi amoon yàlla da koy wàcce ci njaboot gi yàlla na ko yàlla def ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di leen xamal ne kóllëre ga moom tey jii la gën a fasu ci suñ xool te munta dëggu te jàpp ñu leen yéen ñi bu ngeen nu gisee ak bu ngeen nu gisit xam leen ne foofa lañ nekk foofa la ñuy nekk faw insha allah kon sëñ Moustapha ñu ngi lay sant di gërëm xam naa nag dama bàyyi woon ay gan ca kër ga te itam lii ma yeex koo yëg waaye bu ma ko teeloon a yëg du ma jox kenn bis bii kon du ngeen ko bokk kenn waaye nag yoon yemut ci benn wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulilah salaatu wasalaam. yéen sama mbokki taalibe yi fi teew yépp maa ngi yëkkati sama kàddu di leen siyaare di jot li sama nuyoo te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa mi jëwriñu mboolem njabootuk Cheikh Ahmadul Xadim gépp di ci teg sama bunt di buntu mboolem njabootuk Sëñ Fallu gépp di Cheikh Abul Baraka ñuy ñaan yàlla yàggal leen fi te yàggale seen yéene ci liggéeyal Cheikhul Xadim Cheikh Ibrahima Khalil ci ñu ngi jël nuyoo bi ak cant gi di ko teg ci loxob sëñ Moustapha mi mu yëkkati cantoom ak ngërëmam ak mboole mbokk yi fi teew yépp di la sant te di la gërëm
ci kàddu yu rafet yi nga xam ne tënk na lépp ci ak taalibe nga xam ne moo nuy jëriñ fii ak fan jëm. mi ngi lay jot li cant googu ci turu mboolem njabootu Sëñ Fallu gépp. ñun ñëppit nag ñoo ngi yëkkatiwaat sunu cant ak sunu ngërëm di ko jëmewaat ci Cheikh Moussa mi nga xam ne li waajuram bi tobbi woon nekk ca ku ko gis ca nga koy gis. ñun ñëpp ñu àndandoo rek kon di ko ñaanal yàlla ba li nga xam ne waajuram bu baax bi tegoon na ko fii dara bañ cee mejj ci sunuy kàddu nag du ci weesu ñaan yàlla mu saxal na ci taalibe noonu nga ko doon waxe lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa dal na ko taalibeem yàlla bu ñu ci dara ump. lépp loo xam ne safaanub gàllankoor buy tax de si yegg ci taalibe googa loolu yàlla na Sëñ Tuubaa dox suñu diggante ak moom bañ nekki taalibe yuy topp kilifteef di dox ci kilifteef di wax ci kilifteef ba bañ leen di fekkee. mënee suta ñàkk wax nag ba noppi te deesu ci tudd sëñ Maam Mor moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mbooloo mi fi teew ñëpp kenn ku nekk ci ñoom te nga xam ne xamaan nga ko. buñ la joxoon micro bi ngay xëy di wax ba jant bi so faw dana am loo xam ne danga koo fàtte ne waroon naa koo seere lii. loolu nag weesuwul sëñ Maam Mor lii sëñ Xalil doon wax teeloon na koo xam lool teg ci tànkam ba lu waay gàtt-gàttum xel ci mbokk yi xam na lim bu bari bum rafetal ci ak mbokk bum dox ci ak taalibe bum nangul ay kilifaam ba nga xam ne kenn ku nekk ci nun amoon nga royukaay ci moom. tànkam yooyee mu tegoon nag ñun ñëpp di ay soppeem di ay xaritam ba tey loolu rek lañ koy fàttaliku kenn xamut ci moom lenn lu dul rek bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Falilu sëriñam ba nangu koo liggéeyal ci sart bii nga doon waxe ndax li ñuy gàtt-gàtt ab jaxasoo ci saayir xam nañ ci moom mbooloo moo xam ne ay doomi soxna lañ. ginnaaw yàlla buñ nangoo taqoo ak alxuraan sëñ Maam Mor moo lenqenteeg ñoom bañ taqoo ak moom loolu rek doyoon na. kasaalika xasaayid yi aw mbooloo la ci tàggat ci nooyam googee mu nooye woon. wërsëgam it ku ne xamoon na ne waxtu wu ne da koy liggéeyal Cheikhul Khadim. kon ñoo ngi ñaan ñëpp rek ci barkeb Sëriñ Touba darajey sëriñam boobee di Cheikh Mamadou Fadal na ko ñëpp boole di ñaanal rek liggéeyam boobee mu doon liggéeyal Sëriñ Touba yàlla da nga gën ko koo nangul te di ko ful te boole ko ko mbooleem kilifaam yam ko bokkaloon ak dongay Cheikhul Khadim yi nga xam ne moom rek la tegoon bët di leen jàppale ci kemtulaay kàttanam. sëñ Moustapha ñoo ngi feddali kóllëre gi te yeesalaat bu baax kóllëre gi di am cantate bu baax ci mbokk yu baax yi nga xam ne da nga leen fee dajale te kenn ku nekk ci ñoom xam nañ ne xat na ci moom lool. kon jikko jooju nga xam ne moom nga làmboo ba tax ñoom ñii ñëpp kenn ku nekk ci ñoom doyoon na ci jataay bi sëkk nga fexe ba boole leen fi. loolee melokaan woowee nga xam ne moom lañ xamoon ci sëñ Maam Mor yàlla na ngeen ci tënku yéen ñëpp ba lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal Seex Maam ji yàlla na ngeen ko yeggale. ci sunu kàtt sunu ñaan gu gàtt nag ñun taalibe yëpp nañ àndandoo ñaan rek yàlla. kon ñoo ngi ñaan yàlla barke Cheikh Ahmadul Khadim dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla wuññi mboolem jàqare jullit ñëpp yal na yàlla saafara mboolem raggi xol yëpp te yàlla noonu yàlla def ñuy taalibe Serigne Touba yuy tënku ci taalibe ba bis bu ñu fiy jógee lépp lu ñu fekkoon ñu di ko def ak a wax yàlla na doon lu Serigne Touba gërëm barke Cheikh Ahmadul Khadim dara ji Cheikh Ahmad Fadal ngeen jéggul baax na. amiin jërëjëf Mbacke